histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne yaayam daf ko jéncaloon een bu rëy rëy waaye bañoon ko lool di ko maltraité mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bëri. histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Abi dëkkoon ak yaayam waaye ñu dëkkoon dëkkin bu metti woon dëkkin bu naqari woon ndax yaayam Abi rek la doon bañ a gis. Abi rek la bañoon daf ko ëmbaloon een bu rëy te een boobu du manqué benn occasion ngir wan ko fu mu tool daf ko daan toroxal di ko wan na ko bëgg ko te loolu nëbbu ko woon nga xam ne lijjantiwul woon lu Abi di def wala lu muy bàyyi fu muy dem ak fu mu demul moom daal dafa jàppe woon Abi koo xam ne tekkiwul dara ku bon ku yées nga xam ne dëkkandoom yi sax dem nañ ba naan kii est-ce que moo jur doomam ji tellement que mbañeel gi mu ko bañ dafa ëpp. te Abi nag xale bu jigéen bu intelligente la woon bu jàmbaare woon nekkoon liggéeykat nekkoon bañkat waaye yaayam fu mu tool daf koy wan een boo xam ne moom la am ci moom. nga xam ne benn bis Abi mës naa dugg ci seen kër waaye fekk yaayam feebar bu metti sonn lool noonu la gaawee daal di daw jëndal ko ay garab waaye jëndal ko loo xam ne moom la koy toggal bi mu ñëwee mu daal di gaaw toggal ko waaye ñëw ngir jox ko garab yi ak li nga xam moom la ko toggal waaye yaayam au lieu que mu sant ko ci li nga xam ne moom la daf ko daal di yuuxu daal di mer daal na ko bul ma jege yow ak sa togg ndax xaw ma ñaata góor nga tëddal ngir mën a am xaalis bi nga jënd lii lépp di ko traité de prostituée waaye commencé naan ay lan laa def yàlla ba mu jox ma doom ju mel nii. Abi itam àdduna yëpp daal di tukki ngir moo yi nga xam ne moom la yaayam di wax waaye xolam jeex tàkk muy jooy yu metti noonu la Abi continuer di dund ak yaayam ci anam boobu ci souffrance yooyu si mettit yooyu waaye malgré li ko yaayam di wax yëpp ak di ko def yëpp teewul moom dafa bëggoon yaayam di ko toppatoo ni mu waree waaye jàpp na rek mer la rek boo xam ne moom la am ci moom waaye bés dana ñëw mu daal di dañ waaye seen dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon ci koñ bi tam ñoom ñu daal di jaaxle ndax mënuñu comprendre kan mooy am doom bu mel ne Abi di ko bañ di ko traité nii ndax Abi non seulement dafa baaxoon dafa yaatu woon dafa bëggoon ñëpp ñoo ko bëggoon nga xam ne daf doon sax joxe ay cours xale yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ndax Abi moom jàng na ba am bac waaye amul loo xam ne moom la jàngee ngir dem université mu doon jox ay cours xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi ngir ñu gën a mën a yokk seen niveau. Abi daal koñ bi yëpp ko bëggoon waaye mënuñu woon comprendre lan moo tax yaayam mënu ko woon bëgg waaye benn bis Abi dafa doon ñibbi seen kër waaye mu dajeeg benn waay boo xam ne dafa intéressé wu woon ci moom noonu la waa ji di waxtaanee ak moom waaye ànd ak moom ñuy dox noonu lañ doxee ba jub seen kër waaye dafa jub seen kër ak waa ji rek yaayam daal di koy séen waaye daal di ak waa ji dat ne ko sama doom la waaye baaxul sori ko loo mën nit ku bon la taxawaalukat la daal di ne ko su fekkente ne bëgg nga dund lu yàgg bëgg nga mucc ci ay infection ak i feebar moytu ko te nga sori ko waa ji tamit daal di choqué ndax mënul comprendre yaay naka lay mën a témoigner lu mel nii ci doomam noonu la daal di tàggatoo daal di dem waaye Abi tamit amoon naqar bu rëy a rëy ci wax ju rëy ji nga xam ne moom la yaayam wax ci kanamu ki nga xam ne ab doxandeem rek la xamul sax fan la dëkk mu amoon xol bu méttee métti ci li mu gis yaayam pare ngir def lépp ngir muy dund souffrance noonu la daal di laajee yaayam ne ko lan moo tax nga bañ ma lan moo tax nga bañee ma nii alors que man maa ngi def lu ma mën ngir ñu mën a am jàmm ñun ñaar waaye yaayam daal di koy xool daal di koy ciibatu daal di ne ko yow musiba nga sama dund yow yaa yàq sama àddina yow danga may fàttali lépp loo xam ne moom laa ñàkk ci sama àddina daal ne ko danga ma war a sax sant ngir bàyyi gi ma la bàyyi nga dëkk sama kër mbaam bi nga doon loolu la ko wax daal di dem Abi tamit moo yi nga xam ne moom la yaayam wax mel ne ay paaka lañ ko doon jam mu amoon lu ko metti lool waaye muy jooy daw dugg néegam tëju fa di jooy yu méttee métti waaye bi mu xëyee ci suba si li nga xam ne moo amoon ci veille bi dafa des ci boppam ba tey naqari woon ko trop waaye mu décidé na bañ a topp yaayam na ko baal ndax yaayam rek lay mën a doon noonu la continuer def liggéey yi nga xam ne moom la war a def ci kër gi waaye daal décidé nag ngir génn doxi ay soxlaam waaye bu demee bay génn ci la ko yaayam woo daat ne ko ana sama xaalis bi ma tegoon ci sama néeg waaye Abi tamit daal di jaaxle daat ne ko man jëluma xaalis sa néeg waaye yaayam daal di koy mbéj bu tar daal di ne ko sàcc bi nga doon sama xaalis bi ma tegoon sama néeg yow yaa ko jël daal di commencé di ko traiter de tous les noms daal di ne ko sàcc nga fenkat nga manipulatrice nga waaye boole ci di ko dóor yu metti nga xam ne jour boobu yaayam daf ko dóor ba sotti ko ndox Abi di jooy yu metti waaye doon dund souffrance bu métte metti
ci kër yaayam boobu nga xam ne fa la dëkk. noonu la toogee naan nit ndaka la mënee bañ a doom à ce point loolu jaaxaloon ko torop waaye muy ñaan ndimbal di ñaan naan yal na am koo xam ne dina ko mën a génnee ci situation yi métti yi nga xam ne moom la nekk ak yaayam. noonu la jour yi di passé Abi continuer di dund situation boobu ak yaayam dem sax ba koy accuser naan ko yow yaay sababu sama bépp malheur sama bépp naqar bu ma am si àddina naan ko ak a neexoon ma mën a débarrasser wu si yow kon sama dund dina gën a baax dina gën a neex. Abi itam mënul tee ay rangooñam ñuy sottiku en tant que jour anniversaire am mu bëggoon ko féetee waaye yaayam mel ne koo xam ne ku nekk ci dëy ndax ay yére yu ñuul kukk la soloon waaye toog mel ne ku nekk si naqar. Abi itam situation bi nga xam ne moom la yaayam def ci jour anniversaire am metti woon ko waaye naqari woon xolam lool. taxoon mu daal di décider ne na génn si biti changer idée ngir xelam mën a dal waaye xolam mën a dal aussi. noonu la génnee kër gi meroon lool di dox si mbedd mi te xamul sax fan la jëm di xalaat yaayam naka la ko mën a bañee naka la ko mën a jéncalee een bu toll nii muy sentir que ne dañ koo bañ dañ koo négliger waaye dañ koo abandonné. noonu la toppee mbedd yi di dox ba war a jéggi tali bi waaye bi nga xamee ne mi ngi jéggi boo fekk na mi ngi ci xalaat yi nga xam ne moom lay xalaat ak naqar bi nga xam ne moom lay dund. ba deful sax attention tali bi nun la ko benn oto daal di mbëkkee mu nekkoon accident bu metti woon lool waaye ñëpp daal di dajee nag di xool Abi mu nekk ci diggante dund ak dee. noonu lañ ko gaawee daal di ko yóbbu hôpital ngir mën a gaaw a sauver ak dundam waaye ki nga xam ne moom moo ko fiir benn xale bu jigéen la woon boo xam ne comme ni Abi tol rek la tol nga xam ne classe am la woon waaye mu toogoon jaaxle lool tiitoon lool waaye accident bi ni mu déroulé di ñëwaat ci boppam muy fàttaliku ne daf doon wax téléphone ba am ko mu doon xulool waaye fi mu concentré woo ci téléphone bi ci la musiba bii daal di amee. noonu la toogee jaaxle lool waaye di ñaan Abi génn ci ba kanam bañ see des. noonu la rumeur yi doxee ba tàbbi ci nopp yaayu Abi que ne Abi dafa def accident bu metti ba nekk hôpital waaye yaayam lijjantiwul woon nouvelle bi nga xam ne moom la yëg ndax moom nee na yoonam nekku ci Abi dundu wala mu faatu. noonu la dëkkandoo mi ñëwee di ko ñaan ngir mu dem seeti doomam ji ci hôpital waaye toujours daf leen xamal que ne dafa occupé waaye bu heure bu amee temps dina dem waaye jour passé waaye yaayam demul ci hôpital ba seeti doomam ji nu mu def ndax mu ngi dund wala faatu na. noonu la Abi continuer di nekk ci hôpital ba waaye di commencé di tane ndànk-ndànk ndaw si nga xam ne moom moo ko fiir tam mu doon def lépp lu mu mën di ko toppatoo waaye jël en charge lépp loo xamante ne moom lañ war a fay ci hôpital ba waaye bépp effort bu mu doon def tam ngir mën a jot yaayu Abi effort boobu du jàll mënul fexe ba jot yaayu Abi mu daal di toog nag moom jaaxle ndax mënul comprendre nit ndaka la mën a sàgganee doomam rawatina mu nekk ci état bu mel nii. loolu jaaxaloon ko torop tax ba benn jour mu daal di jege Abi fekk booba Abi mi ngi toog di jooy métti mu daal di koy laaj na ko lan moo tax foo toolu ngay jooy rek ak lan moo tax depuis boobu ba tey sa yaay ñëwul seet si la. Abi gën a yokk jooy yi waaye di jooy métti ay souvenirs yu bëri commencé di ñëwaat ci boppam. noonu la Abi commencé di ko expliquer histoire am bi nga xam ni moo am ci digganteem ak yaayam. noonu la ko Abi expliquer ne ko papaam dafa faatu ay at ci ginnaaw ci benn crise cardiaque boo xamante ne moom moo ko daloon. ginnaaw ba nga xamee ne moom Abi daf koo accuser que ne papaam daf ko doon jéem a sàkku ci kanamu yaayam waaye ginnaaw loolu bépp effort bu mu def tam ngir wan yaayam que ne lim doon wax dëgg la effort boobu du sotti ndax yaayam nanguwul gëm accusation yi nga xamante ne moom lay teg ci deru papaam waaye jaare fa een ko di ko traité de fenkat ak taxawaalukat waaye dem ba naan ko sax yow yaa rey sa papa yaa tax sa papa dee. nga xam ne ana yi weesu yëpp Abi mi ngi doon def lu mu mën ngir mën a gañawaat amuuru yaayam waaye lépp lu mu doon def du sotti ndax yaayam saa bu xëyee daf koy gën a bañ waaye dem di ko accès mboolem naqar yu mu nekkee ak tiis yu mu nekkee. ndaw si tamit daal di choqué jaaxle ndax mënul comprendre yaay ndaka la mën a bañee doomam waaye ndaka la mën a sàgganee accusation yu toll nii jéemul xool dëgg bi fan la féetee waaye li ci gën a garaawati mooy yaayam jaare fa bañ ko waaye bañ ko ngir dëgg gi nga xamante ne moom moo am. noonu la ndaw si continuer di nekk ak Abi ci hôpital ba waaye di ko jàppale di ko soutenir Abi di tane ndànk-ndànk ba benn bis yaayam daal di ñëw ci hôpital ba waaye daal di xamal Abi ne ko bu mu jaarati këram génne na ko këram ndax dafa war a amaat jëkkër si lu yàggul dara te bëggul Abi di ñëw ci këram di sarme jëkkëram waaye di tas sëyam mu daal di ne ko nag bëggatuma gis sa kanam sa tànk bu mu tegee ci sama kër. Abi di xool yaayam waaye mënatul tee rangooñam di topp ndax mënul gëm que ne yaayam dafa dagg ay liens yu mu am ak moom ngir mariage buñ ko proposé te yaayam ñëw bi mu ñëw si hôpital bi moom mooy première fois mu fi ñëw depuis ay semaines yoo xam ne Abi mi ngi hospitalisé wu ci hôpital bi. noonu la toogee di xool yaayam
xolam naqar yi waaye yaayam daal di koy déposé bépp bagage boo xam ne moom la amoon ca kër ga tegal ko foofu daal di koy wan ginnaaw dem. Abi nag toog di jooy yu metti ndax amul fu mu dem xamul kenn tamit ku dul yaayam. waaye ndaw si nga xamante ne moom moo ko fiiroon mu koy dalal di ko defal waaye daal di koy xamal ne bul jaaxle te bul tiit ndax mën nga ànd ak man ñu dem dëkk ci kër ga nga xam ne fa laa dëkk waaye daal di koy xamal ne tamit lépp dina jàll. noonu la Abi génnee hôpital ba waaye ndaw si daal di koy yóbbu këram waaye nag commencé di ko defal lépp loo xam ne moom la bëgg ak lépp loo xam ne moom la soxla. noonu la ay weer jàllee waaye yaayam tamit réaliser que ne sëy bi nga xam ne si la duggoon ndakate waajul jege sax ni nga xam ne noonu la ko yaakaare woon ndax waa ji nga xam ne ci la dugg ndakate waaju violent la waaye waaju infidèle la. daf ko daan dóor guddi ak bëccëg lu ñor ak lu ñorul waaye di ko menacer di ko tere mu génn kër gi wala muy dem fenn waaye di tere tamit ay nit di ñëw ci kër yaayu Abi nga xam ne dafa mujjoon di lëlu du dem fenn kenn du ñëw ci moom waaye mu mujjoon man ne prisonnière ci biir këram. mbooleem économie bu mu amoon tamit waa ji jël na ko waaye yamul ci jël ko kese waaye da koy jël di ko yóbbu ci ay jigéen di ko noosee nga xam ne moom moo yoroon waa ji waaye bi nga xam ne dem na ba yoratu dara waa ji dafa dem ba forcer ko sax ngir muy dem uti liggéey di raxas yi wala liggéeyu mélange lu mu am andi ko waa ji daal di koy jël. waaye mboolem lim doon dund yëpp ak li ko waa ji doon teg yëpp taxul woon mu pare benn yoon ngir bàyyi waa ji dem ngir jàpp na ne waa ji su ko bàyyee mu dem moom dina des ci wéetaay solitude dina ko rey mu jàpp ne lépp lu ko waa ji di teg moo tane fuuf mu des moom rek dëkk moom rek taxoon lépp lu ko waaj defoon mu ko doon supporter ngir jàppoon ne rek dina mën a sauver mariage am. noonu la continuer di dundeek waa ji noonu ba mu am ñetti at waaye benn suba dafa yeewu rek gisut waa ji ci kër gi mu wër ko ci kër gi yëpp gisu ko waaye mu découvrir que ne waa ji dem na waaye yóbbaale xaalisam bi nga xam ne moom la jéncoon yëpp sàcc na ko yóbbaale. noonu la xoolee mu gis que ne waa ji bàyyi na ko fii benn lettre xamal ko ne dem na ànd ak beneen jigéen bu ko gën a pare bu ko ëpp xaalis waaye xamal ko ne tamit bul ma wëri fenn ndax mënatuma ak nekk ak yow doyal naa ci yow sëkk. noonu la toogee amoon lu ko naqari lool waaye blessé woon lool mu yëg nag poids wu abandon ni mu mettee mu amoon lu ko naqari lool amoon lu ko metti lool waaye amul woon ci kenn koo xam ne moom la ko mën a joytoo amul woon kenn koo xam ne moo ko mën a soutenir mu demoon ba mel na sax koo xam ne dafa amee dépression ngir moom rek mooy toog moom rek moo dëkk. dëkkandoo mi tamit kenn faalewu ko ci woon kenn lijjanti woon état bi nga xamante ne moom moo ko dal ndax ñoom ñëpp dañ koo jéppi woon ndax ni nga xam ne noonu la doon traité doomam waaye dem ba naan sax li ko dal karma la ngir ni nga xam ne noonu la def doomam ji. noonu la continuer di dundee noonu ba benn bis nag ginnaaw ba mu liggéeyee liggéey bu méttee métti ngir mën a am lu mu dundee muy wàññeeku di ñibbi këram waaye mu daal di xëm daanu ci yoon bi ngir coono yu métti yoo xam ne moom lay daj. noonu la ko ay jàmbur gisee yoo xam ne xamuñu ko sax ñu daal di profité gaaw yóbbu ko hôpital waaye bu mu demee médecin yi xamal ne ko dafa am feebar boo xam ne moom ñu gis ci yaramam te feebar bi dafa soxla ay traitement te moom yorul woon benn xaalis boo xam ne moom la mën a fayee facture yu hôpital yi mu daal di toog nag di jooy yu metti di xalaat naka la ko jëkkëram ji abandonné quitté ko waaye yóbbaale mboolem xaalis bu mu yoroon. noonu la toogee di jooy yu metti waaye fi mu toogee noonu di xalaat fan lay jëlee lu mu fayee si la benn infirmière ñëwee daal di koy xamal ne ko mboolem fere yi mu am ci hôpital bi yëpp fayal nañ ko. noonu la ko laajee ana kan moo ko fay waaye mu daal di koy xamal ne ki ko fay bëggul kenn wax turam waaye maire bi daal di kontaanoon lool sant leen. noonu lañ ko defee mboolem soin buñ ko war a defal mu daal di xaw a tane waaye daal di ñibbi këram continuer di dundam waaye këram gi nuru ko sax kër ngir wéetaay bu metti boo xam ne moo fa nekk. moom nag dafa bëggoon nit yi di wax ak moom mu bëggoon ku mu waxal mu décidé na nay génn si buntu këram di fa toog au moins du ñàkk kenn wax ak moom waaye mu commencé di génn si buntu këram di fi toog waaye dëkkandoo mi kenn faalew ko si kenn lijjantiw ko si ñoom daal dafa mel ne sax dañ ko ignoré yëguñu sax mi ngi fi toog mu amoon xol bu naqari ngir ni nga xam ne moom la ko dëkkandoo mi di traité. mu dem sax ba commencé di xalaat jëkkëram ji nga xam ne moom la amoon naan aka neexoon mu nekkaat fi au moins même bu ko doon dóor même bu koy traité au moins du yëg solitude du yëg wéetaay dana am kum nekkal. noonu la xalaat demee ba sori ci xolam mu commencé di jooy metti waaye ni mu jooyee ci la benn xale bu jigéen daal di koy romb waaye daal di ñëw daat ne ko looy jooy yaay booy daal di toog ci wetam waaye commencé di ko defal mu daal di koy xool moom tamit moom yaayu Abi daal di surpris ci li mu gis koo xam ne mi ngi wax ak moom. noonu la commencé daal di koy expliquer li nga xam ne moo ko dal ndaka la ko jëkkëram abandonné ak feebaram bi nga xamante ne moo ko dal ak problème yi nga xam ne moom lay dund ak nit yi naka lañ ko isolé mu mel ne koo xam ne dafa désespéré wu ak ndaka la doon dundee ak doomam bu jigéen jooju nga xam ne daf koo teg gàcca nit ku bon la ku yées la. xale bu jigéen bi tam daal di koy yërëm torop
ci li nga xam ne moom la expliqué waaye daal di décider nag taxawu ko dimbali ko waaye jàppale ko. noonu la xale bu jigéen bi commencé di ko seet si lu bëree bëri waaye di ko toppatoo di ko ëndaale ay lekk di ko jëndal ay garabam parfois sax mu koy jox xaalis pour argent de poche am. mère bi nag dundam daal di commencé changé mu commencé waat di sentir que ne moo ngi dund waaye nag di sant xale bu jigéen bu baax a baax waaye commencé di ko comparer ak doomam ji nga xam ne mooy Abi naan ko ay sama doom ji su meloon na yow naan ko yow baax nga yaru nga yaatu nga ku respecté nga nit nga waaye sama doom moom ku yées la ku bon la rëccu naa sax jur gi ma ko jur. waaye xale bu jigéen bi moom yu bon yi nga xam ne moom la mère bi doon wax ci doomam te mooy Habib moom daf ko doon mettre mal à l'aise maanaam neexu ko woon ba nga xam ne benn bit sax xale bu jigéen bi nee na ko yaay kenn warul comparer sa doom ak beneen doom ndax xale yi parfois dañuy différent maanaam du ñu yem en tant que waajur nag da nga war a xam sa doom mooy kan ak action yi ngay def ci moom ndaka la koy affecté waaye mère bi diglul woon sax ay conseils daf ko daal di reetaan daat ne ko xamoo kan mooy sama doom melul comme yow waaye xale bu jigéen bi daal di commencé énervé ngir mère bi wax ju bon yi nga xam ne moom lay wax ci doomam noonu la décidé daal dem ñibbi waaye ci ëllëg sa ba mu ñëwaatee ci mère bi ñuy waxtaan mère bi dafa toog di waxtaan ak moom ba mu yàgg rek mu daal di jékki-jékki crise amee malaise daal di daanu noonu la gaawantoo yóbbu ko hôpital waaye bu mu demee ñu xamal ko ne ko mère bi dañ ko war a defal opération ngir feebaram bi dafa gën a avancé et que instant bi opération rek lañ ko mën defal ngir mën ko sauver xale bu jigéen bi tamit jaaxle lool waaye tiitoon lool noonu la gaawantoo daal di fay mbooleem facture yi nga xamante ne moom la mère bi war a defee opération bi yëpp noonu lañ gaawantoo daal di koy defal opération bi waaye opération bi tam daal di réussir waaye mère bi mu yeewoo daf daal di jaaxle daal di laaj xale bu jigéen bi fan la jëlee xaalis bi mu ko fayalee opération bi yëpp waaye xale bu jigéen bi daal di koy dalal daal di koy xamal ne bi nga xamante ne kaawam bi aggravé wu na ba médecin yi xamal ko ne faa mu def opération mu xamal ko ne mënul woon seetaan mère bi muy faatu ci ay loxoom te xamu woon nan lay def mu xamal ko ne noonu la publier état wam ci réseaux sociaux yi waaye contacté mboolem organisation bi dimbaliwaate bi mu xam mu ne ko nag mu am benn organisation boo xam ne ñoom ñoo ñëw si moom pare ngir dimbali ko fay mboolem facture am yëpp mère bi tamit daal di kontaanoon lool ci xale bu jigéen bi waaye kontaan trop ci organisation boobu nga xam ne ñoom ñoo pare taxaw ko jàppale ko ci fajam mi noonu la mère ba amee quelques semaines ci hôpital ba daal di tane nag daal di génn waaye organisation bi taxul mu bàyyi ko benn yoon ndax dañ ko xamal ne chaque weer bu dee dinañ ko jox dépense bi nga xam ne moom lay dépense oo yëpp ak ay médicaments yi muy jënd ak lépp loo xam ne moom la soxla mère bi nag kontaanoon trop ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la organisation bi taxawee si feebaram bi waaye taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la xale jigéen bi taxawee naan ko aka neexoon nga nekk sama doom aka neexoon sama doom mel ne yow nga xam ne benn bis sax dem na ba naan ko su ma la mënoon wéccoo ak sama doom kon def naa ko bu yàgg xale bu jigéen bi tamit daal di xaw a mer daat ne ko sa doom mi ngi fenn lan moo tax defoo effort lan moo tax jugoo dem wari ko waaye mère bi te mooy yaayu Abi daal di koy xamal ne sama doom ku bon la nekkul ku baax tekkiwul dara leer na ma ne sax fa mu nekk ma ngi fa nekk di jaay boppam ngir mën a gëñ xaalis xale bu jigéen bi tam amoon xol bu naqari lool ci li nga xam ne moom la mère bi di wax ci doomam ji nga xam ne mooy Abi te mère bi sax li mu umpale que mooy ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bii di ko jàppale kooku liggéeyalul kenn ku dul doomam ku dul Abi ndaxte organisation bi nga xamante ne moom mooy dimbali mère bi doon ko taxawu ci facture hôpitalam yi ak di ko jox dépense weeram yépp ki nga xam ne mooy doomam te mooy Abi moom moo ko jiite ndaxte Abi ñaari at ci ginnaaw dafa organiser benn fondation bu mag a mag waaye ngir jàppale ci taxaw ci jigéen ñi nga xam dañ leen abandonné maltraité leen ñu nekk ci ay problème comme moom ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon malgré li ko yaayam def lépp en bi ko yaayam jencal ak toroxal bi nga xam ne moom la ko yaayam doon toroxal teewut daf doon surveiller yaayam secrètement nga xam ne yaayam du ko yëg waaye di jël ay nouvelle am di ko toppatoo ngir mu mën a am paj bi nga xam ne moom moo gën nga xam ne facture hôpital yu njëkk yi ak bi nga xamee ci la defee opération bi yépp doomam ji nga xam ne mooy Abi moom moo ko fay waaye yamul ci loolu waaye yebal xale jigéen bi nga xam ne moo nekk ak moom ngir muy toppatoo yaayam waaye di xool lépp loo xam ne moom la soxla mu di si nekk waaye ànd ak loolu lépp yaayam day toog ci kanam xale bu jigéen bi di ko xas di ko ñàkkal fayda waaye di ko manque de respect xale bu jigéen bi tam day def lépp lu mën ngir nëbb ay émotion ngir mère bañ ko xam waaye daf daan am lu ko naqari su déggee mère bi di traité doomam que ne dafa bon dafa yées nekkul ku baax waaye benn bis
xale bu jigéen bi décidé yóbbu mère bi ca siège fondation ba nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ngir bëgg mère bi découvrir kan mooy doomam ak doomam lan la mujjee doon. noonu la àndee ak mère bi ngir yóbbu ko ca siège fondation bi koy jàppale waaye xamal ko ne ko dafa bëgg mu xamante ak nit yi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale di ko taxawu boobu ba tey. waaye bi nga xamee ne egg nañ mu nekk bâtiment bu mag a mag a mag entreprise bu mag a mag a mag waaye muy xool li ko wër kontaanoon lool amoon mbégte ak kontaante ci fi nga xam ne fi la ñëw ak jàppale bi nga xam ne moom lañ ko jàppale. noonu la ko xale bu jigéen bi àndeek moom ngir wan ko bureau directeur bi waaye bi ñu demee ba àgg bi ñu duggee maire bi daf daal di choqué jaaxle ngir li nga xamante ne moom la gis ngir ke ne doomam ji nga xam moom lay abi moom la gis mu toog ci bureau bi waaye nekk nit boo xam ne bu mature la femme boo xamante ne bu am confiance la ci boppam waaye bu am courage la tamit. noonu la comprendre que ne kon doomam moom mooy directrice u bâtiment bu mag bu rafet bi nga xamante ne fi la nekk waaye mu comprendre tamit que ne kon ndekete doomam bi moom moo ko doon jàppale depuis boobu ba tey. ci noonu ci la xale bu jigéen bi nga xamante ne moom la àndal daal di woowee doomam ji di abi patron mu daal di comprendre ne kon ndekete doomam ji moom moo yebal xale bu jigéen bi ci moom ngir mu koy toppatoo. yaayam nag amoon gàcce gu rëy ci situation bi nga xam ne moom la nekkee waaye tànk yi daal di mel ne ko damm ngir gàcce goo xam ne moom la am mu commencé di laaj naan doomam fan la mën a jaar ba mën a am lii lépp nan la def ba am lii lépp te li mu xamul mooy bi nga xamee ne doomam ji di abi génn la ci hôpital ba ànd ak xale bu jigéen boobu nga xamante ne moom moo ko fiiroon ba mu amee woon ci accident bi ñu demee seen kër ndekete xale bu jigéen boobu doomu politicien bu mag a mag la doomu borom alal bu mag a mag waaye bu mu ko yóbboo këram dafa xamal ay waajuram muy yaayam ak papaam situation bi nga xam ne moom la abi di dund waaye ñaan leen ngir abi des ak ñoom dund ak moom. noonu la yaayam ak papaam daal di nangoo abi nekk ci kër gi waaye dalal ko defal ko di ko jàppale di ko taxawu jàppee ko comme seen doom. noonu lañ ko jàppalee ba mu dem defi formation ñu fayal ko formation bu cher mu def formation bu baax a baax waaye bi mu paree tam ñu laaj ko lan nga bëgg a def mu xamal leen que moom dafa bëgg a tabax benn fondation ngir dimbali jigéen ñi nga xam ne dañoo sonn amuñu wéeruwaay dañ leen a abandonné. waaye yaayam amoon gàcce gu rëy a rëy ndax musul woon yaakaar doomam egsi fii musul woon yaakaar mbonte ak maltraitance bi nga xam ne moom la doon def doomam dana ko pousser ba mu réussir ci viwam ndax dafa yaakaar ne doomam bi tekkiwul dara. waaye fàtte sax kale dund bi jencal na ko ay plan yu gën yi mu ko yaakaaree. noonu la continuer di regretter wu commencé nag di baalu doomam ji di ko jéggalu ci ni mu ko doon traité ni mu ko doon toroxalee ak yu bon yi nga xam ne moom la ko doon def ak ni mu ko ñàkke woon a gëmee ci accusation boobu nga xamante ne moom la defoon papaam ba papaam jaare ci faat. waaye abi di diglu jéggalu yi nga xam ne moom la ko yaayam di jéggalu ak réccu yi nga xam ne moom lay réccu waaye ba mu digloo ba yaayam pare mu daal di wax waaye wax ci wax ju kalmu daat ne ko yaay duma la baal ngir que ne li nga ma def dafa baax mais dama lay baal ngir que ne du ma jën ci douleur wala ay mettit sama xol mu di ma lor ndax li ma dund ci àdduna daf ma jàngal que ne dama war a am jom am fulla dama war a avancer dama war a xam li ma bëgg ngir dem jot si. yaayam commencé rangooñ di topp muy jooy yi metti. noonu la demee ba ci abi mu daal di téye loxoom yi waaye daat na ko yow nit bu baax nga yow yaay nit bu gën bi nga xam ne man musuma ko woon nekk. daat na ko man mérité wu ma sax sak mbaax mérité wu ma sax toppatoo gi nga may toppatoo waaye mérité wu ma sax sa njéggal waaye sant naa la bu baax a baax ci jéggal bi nga ma jéggal. abi noonu la xoolee yaayam waaye amoon lu ko naqari amoon lu ko metti lool daat na ko yaay baal naa la ndax sama yaay nga waaye mënuma fàtte benn yoon li ma dund ak yow. baal naa la ndax awma lu la sut awma lu la ëpp waaye baal la tekkiwul que ne blessure yi nga def sama xol dafa wér. daat na ko nag dinaa la toppatoo dinaa def lépp lu war ci yow sa dara du manqué waaye mënatuma nekk ak yow mënatuma dund ak yow mënatuma tafu ci yow mënatuma nekk sa doom bu jigéen boobu nga xam ne moom nga puus woon abandonné ko woon bàyyi woon ko wan ko ginnaaw. yaayam tamit xol bi jeex tàkk waaye mu xam ne tamit li nga xam ne moom la doomam jii di abi di wax dëgg la ndaxte doomam tey nekk na jigéen bu fortu jigéen bu indépendante jigéen boo xam ne jéggi na mboolem jafe-jafe yi nga xam ne yaayam moom moo ko imposé woon. ci noonu la abi continuer ne ko dinaa la toppatoo dinaa la taxawu fondation bu lépp lu mu doon def dinañ ko doubler dinaa la utal fu baax foo dëkk dinaay jaar léeg-léeg di la xool ci loo ne
waaye mënatuma dëkk ak yow mënatuma nekk ak yow ndax damaa soxla espace ngir dund vie bi nga xam ne moom laa construire ngir nekk ci sama bopp. waaye li muy wax yëpp mi ngi jooy metti yaayam tamit comprendre conséquences yi nga xam ne moom la ak tamit andi noonu la yaayam waxee ne ko mérité wu ma li nga def ni yëpp sax mérité wu ma ko ci yow daal di koy sant bu baax a baax ci lim ko abandonné wul comme moom ni mu ko abandonné. depuis jour boobu nag ci la Abi continuer di gën a toppatoo yaayam di ko gën a taxawu lépp lu mu soxla mu nekk ci waaye nag nekk distante ak moom waaye yaayam tamit dëkk fa mu dëkk continuer di rëccu li nga xamante ne moom la doon traité doomam ji di naan ay su ma ko traité woon ni nga xam ne noonu laa ko waroon traité kon dinaa am vie bu gën a meilleur que bii. noonu la yaayam comprendre que ne ñàkk na sensu nekk yaayu jigéen bi gën a remarquable jigéen bi gën a mën a taxawu ñu abandonné jigéen bi gën a mën a taxawu ñu nekk ci ay problème waaye jigéen bi ñëpp respecté woon ñëpp bëggoon nekk comme moom. noonu la yaayam continuer ay journée am di ko passé di xalaat ay erreuram yi mu def di laaj ndaka la dundam doon mel su fekkente ne dafa traité doomam ji di Abi amour ak respect waaye yar ko yar bi nga xam ne moom la ko waroon yar mu continuer di ko rëccu ci li des ci giirub dundam mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. li ngeen jàngee ci histoire bi dañ leen di bàyyi ngeen wax ñu ko ci commentaire yi li moo nekkoon seen histoire tey bu fekkente ne neex na leen bu leen fàtte like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba pare.